ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقنا bismillah naafila guddik ñaar fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak idha jaa nasrullah juróomi yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yépp dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusi ca at ma ca tege te bu faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat bi ak melax lay gaawee insha allah. yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem sunuy jaamu yàlla te jéggal nu rëcc rëcc yëpp barkeb Cheikh ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا